أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اقتفى بآثارهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين mbokk yi ñuy seetaan su suñ seen bi di xam-xamu alquraanil karim macha allah fa tabarakallahu dellu si ne ak yéen di leen nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu di wax rek ne fu mboolem nekk nit di ñu suivre ñu ngi yëg nuyoo yi macha allah ñu ngi leen di wax itam asalaamaaleykum yéen ñëpp di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla dooli jàmm di ñaanal suñ mbokk yi ci lalu hôpital yi tawat tëdd fa yàlla na leen yàlla yëkkati ñi ci prison yi itam caabi feeti leen gannaaw yàlla na leen fa yàlla jëlee te yàlla na leen yàlla bu leen fa indee yàlla na leen sàmm bu ñu fa dellu ñu fa dem a guddi itam yàlla na leen ëmb mbokk yi des ci géej gi yàlla na leen yàlla aar yàlla na leen yàlla xare àjjana ñu fi nekk itam di liggéey yàlla sàmm leen te aar leen di ñaanal ñi nga xam ne dañoo tukki yàlla indi leen ci jàmm ñuy bëgg a dem itam yàlla na leen yàlla yóbbu mbokk yi ñuy seetaan macha allah di gërëm itam ñi yaatal la ko wasaare vidéo yi ngir fu nit mën a ne rek ndeysaan di ko am nit ñi ngi woo fu ne te naan maa ngi am ni vidéo yi kon nag loolu ñu ngi koy sante ñi nga xam ne ñooy wasaare te di ñaan yàlla rek li ñuy wax lu baax moom yaatal ko yàqu ci dara mbokk yi nag tey li ñuy waxtaan ak yéen duñ ko guddal mooy njariñal nopp bu am doole nag ci wàllu diggante ndeysaan léeg-léeg nga gis waaw mbokk yi comme rek wallahi bari na diggante yoo xam ne jafe-jafe kese la góor a jigéen nekk ci néeg di sëy ndeysaan te mënuñoo am lu jàmm mukk foo leen fekk rek ña ngay coow te coow li nag xamoo lu ko waral ndeysaan léeg-léeg liggéey dina ko def léeg-léeg itam cat mën na koo def wala rab yi itam def ko rab nag léeg-léeg dina jàpp ñaari nit feewale leen lool ba jigéen gi day naqari da lool fu mu toll rek xel ba nay naqari ndeysaan xol bay naqari rek waaw mu jaral ko mën naa dem sax ba xattaa ñaan ba te du ko tey wala góor gi ndeysaan coro rabam sonal ko lool fu mu toll rek dina xari deret mënta nekk ak jàmm mukk si jabaram bu nekkee ci moom sax day mel ne dañ ko koy aay amaan ne sax am na ñoo xam ne da leen di jàpp ba kàttanu sëy sax da leen di të wala bu ñuy sëy ak seen soxna nañu war a kontaanee duñ ko kontaanee dana dal jigéen dana dal góor maanaam diggante ba dal neexut lépp rek jafe-jafe la mbokk mi comme ci mën a dal jëlal xaatime nga bindee ko nii duñ guddal nag dañ leen koy leral la rek da ngay bindee suratu Fatiha comme ni ngeen ko gisee nii miim yëpp dañ koy ubbi mbokk mi miim mu nekk rek nga dugal ci sa tur ak turam yow mi sàkk juboo sa tur mooy ne ci kaw moom mi ngay sàkk mu jubóog yow turam ne ci suuf nga bind Fatiha bi ba lépp jeex mbokk mi nga wut kanaara nga ray ko sarax ko ay gone bopp bi nga jël ko ubbi gémmiñ gi dugal ci xaatim bi ci biir takk ko findi feer ba mu dëgër mbokk mi nga gës pax mu xóot te sedd lool nga dugal fa kooku incha allahu rabbi nga suul ko boo paree nag mbokk mi nga daal di jël lii di ko wérdo ku ko mënta wérdo rek bu ñu jokkoo ñun bu soobee yàlla danañ ko dimbalaate ak moom waa alxaytu alayka ma aban min nii boobu ngay wérdo ba muy juróom-ñaari fan bët bi set nga wérdo ko 1111 incha allahu rabbi de mbokk mi képp ku ko def tàggoo nga ak jafe-jafe ak soxna si wàllu xuloo moo xam jigéen ko def moo xam góor ku ko ci def incha allahu rabbi tàggoo nga ak coow loolu lañ leen indi loon tey wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp